kon laata dunu minal asadi taslam moom da ngay gesam ndax boo fi defoon in mu ànd ak laa it day jub rek mooy in laata dunu minal asadi taslam soo jógewut gaynde gi moom mucc waaye nag laata dunu minal asadi yëkkulu ka rafaa ko te bañ wax yëkkul ka bu defoon in mu ànd ak laa ndax kon in te dunu minal asadi jegewul gaynde ga mu lekk la te boo ko jegee la lay waaye boo ko jegewul du la mën a lekk mar in kaana ndem nekk na bi xëyri xal ci lu dul fi xal dëgg-dëgg falaatal bul nasab jawaabahu wa jawaabam waq baleen waaye na nga nangu jasamahu ak jasamam day talab ba nekk foofu buñ ko defewul fi xal dëgg-dëgg bu indee mu ànd ak faa itam lu tax nga nasab da ngay rafet waaye nag boo defaa nga te loo toon talab googee moom da nga jasam mel ni së noppil wax fa sinu ileeka sina ndax së ji nga defee digle ji sinu fexal la dëgg-dëgg waaye nag boo daa gi te tontu digle gi da ngay jasam daal di ne së noppil si kon ma rafetal ileeka wal fi'lu fi'al ba nusiba nasabeef na ko fay ci gannaaw faa fi raja ci yaakaar ga te nas bi ma ni ki nasab la nga xam ne yan tasi bu dana askanu ila tamanni jëm ci mébét su fiilu mu daal ànd ak fa te topp yaakaar moom mu topp mébét ñooye moo sab fiilu mu daari fi moomee waaye nag bu dee waa Kuufa teew nag misaal nañ ko ci gannaaw booy jàngal Quraan nag moom abluhul asba ab talihu la ñuy jàng ci wars xam topp na yaakaar ga te taxul ñu nasab ko dañu ko baax wa in xotifa ndem attafil xalas min ci lisim xaalisin bu di aji sell tan si bu foo kon dana ko nasab an saabitan mbir mu muy aji sax aw mun fan wala muy aji asafu maanaam dagg dem barab yi ñu nasabee nëbb an jawaasan ci gan rek day juróom waxoon na ci benn lii nag mooy ñeent yi des mooy mu daarif ma buñ ko attafee foo xam day waaw dafa wala suma wala te lañ ko attaf nekk lisim bu sell mar daañu ko nasab ci nëbb an nag nga indi an jëmu feeñ mel ne wala bisu xaba atin am manto wa taqar ànd bi xëy nii sama bët sedd bët mooy sedd xol rek axab bi moo ko na sopp ilee jëm ci man min lut si suufoo fi sol way yaraax ya taqara mooy mu daarif mi ataf ak waaw te lam ataf nekk li sim bu sell mooy lubb suuf bu fekkoon du way bu la neex wa ka xaw lii lawlaat bu dul ko nag séentu aji xaaraan fa uru biyaxoo ba ma koy gërëmloo maakuntu kon du ma nekk uusiru itraaban ak woomal xalaa tarabi ci sama ñàkk gi mu biya muy mu daarif mi topp faa daf ci tawaqawu te tawaqawu nekk masdar dina sab uru biya ci nëbb an wa ka xaw lii inni naka man waqat lii ak sama rey su ran ku ñu wax suleyk su ma ànqilahoo topp danaa ko diiyal kat tawri mi ngeen aw yëkk yu darabu mbir moom def na ko dóor lam xaafat ba soosee man sibee naan albaqaru naya su ma ànqila bi mu daal mi atab summa te jooju nga xam ne mastar la ñu nasaf ko ci nëbb an jawaasan rekk la alquran wa ma kaana li basharin an yukallima aw min waraai hijaabin aw yursila rasulan jooju aw yursila ci ñu ngi jàng loolu dañoo atof ci wax boobu nekk masdar te aw moo nekk foofu dina yursila ci nëbb an
jàdd na xas an xasaf an waras but aku nasab fi siwaama ci lu li nga xamee ne faqbal waaye nag nangu xamee ne xadurun aji maandu rawaa net li na ko ca moom lu bokkut barab yi nga weesu ñu nasab mu daarif ma nëbb fa la wax ne moom lu jàdd maanaam tegul ci yoon mën nga koo jëfandikoo waaye bul jekki-jekki daañu dégg ñu naa murfu digal ko yax firaha nga xam ne murfu ay yax firaha waroon cosaan ak lis sa sàcc ba xabla ya zaka bu lay jàpp xabla ay yàqu zaka waroon cosaan booy jàng diwaam tarafa da nga gis ala ay jëri ahdura boobee an ahdura ñu fay nattale an lu mel nii moom boo jekki-jekki def ko waaye nag loo ci dégg ñu wax ko mën ngaa koo waxee noonu rek nettali ko xawaamil jës mi lii mooy di way jëf jësam baaxte man jësam fil ca fexal ba bi laaw ci laa wala taaliban bi muy aji sàkkoo jësam tudd na yaar ci jasam bennal laa jiitere ñaan ak laam yi nga xam dana di digle dana di ñaan laam ak laamu duha wa duha melaw yi wet maxanaam rekk zon bul jàq inna allah maxanaa ndegam kilifa gi mooy wax ak tere lay doon rabbana laa tuwaax sunu boroom yoonu jàpp ndegam kañ yilif mooy yalwaan rekk di ñaan kon ak ñaan lay doon laam ji digle li lay maasu ci ëpp waaye bu ko waaw wala faa jiitoo ngay jàng wal ak fal danay digle nit ki li yun fiq na dundle du saxaat borom yaatu wërsëg dana ñaan ba tey nit ki li yàqu bi yàlla na jekk li xale naa ci nun rabbuka sa boroom bàyyi ko ci kilifa ga dig digle su bàyyi ko ci ka ñulif dig ñaan rek xaatu zaliki ma lam ak lammaa ku ci nekk benn fexal rek lay jësam lam nekk lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad lammaa itam liñ ko daan gise rek dik lammaa yoxi ma amara boo gisim bi in ci in man wa mahma ak mahma ay ak ayu ak mata ayaan ayna ak ayna isma ak isma ma ak xaysuma anna ak anna nee na ñu moom dama ko wax léegi day jësam yaaru fi yàlla tàmbalee ci in ak man ak ma ak mahma ayun ata ayaana ayna isma xaysuma anna yëpp dañuy jësam yaaru fi yàlla in mooy lu mel ne yëcha bu ko soobee moom yàlla yarhamkum mu yërëm leen xam ne yëcha mooy faral sart yarham di xam jawaab ku ci nëbb na foofu muy fa'ilam ku jëm foolu bi ak mooy ya'mal su'an yujza bi kooku mooy man ji ya'mal mooy faral sart jasami sukkoon nëbb ko yujza mooy faral jawaab jasami dak araf raggoo nëbb ko wa ma taf'alu min khayrin ya'lamhu Allah maa ngi nekk na foolu bi ba noppi jiitu te li ci bit taf'alu mat jasami asuf noonu waaye bi mooy fa'ilam ya'lam mooy faral jawaab jasami sukkoon xool mafoolu bi allahu di faahil ak mahma ma ne mahma te atinaa waxtu woonu dikkalee te jit na nga fekk nu kidaa mu nuy way tegg te ati mooy fexal sart bu anta naa mafoolu bi te jit fexal jawaab ca sama sukkut naa nekk mafoolu bi nëbb na anta mooy lu mel ne ay yan maa taddahu famaal husna ay yan day nekk mafoolu bi maa ngi di maam doo leen taddahu mooy fexal sart si jasmi asaf noonu waaye ñu faayiram dañ koy def faa nag ci jawaab ji ndax lu jub daañu ko leeral ci kanam tuuti mataa lu mel ne mataa te atinaa waxtu woon dikkalee te jeeral wala mataa zarfu samaan la koy jàppale si bi sart te ati di fexeel sart na baanta naa di mafoolu bii te ñu fexeel jawaab na baanta xayran
ak ki wax ne aywaana nu'min ka waxtu woon la wóolulee te aman yow nga wóolu xayri naa ko dunum wa isa lam tudrik ndéem jotoo nun lam desal dooday xadiran di aji ragal ayyaana boobu ñi muy bérëb samaan mu ne sa billi ismi sart ismi yaari fi'al mu'min mooy fi'al sart sama sukkoon nëbb naanu te aji mafuulu bihi te amal jawaab ja sama sukkoon nëbb na maa moolu min ay nan ko noonu yudrikkumul mawtu ay na ji turf na man sa billi ismi sart maa mi di maam dooleel tàkkoonu mooy fi'al sart li koy def nag tàkkoonu taam waaw bu nekk faat nekk faal jawaab kum bi jokk ni mafuulu bihi al mawtu di faayil ak kee wax ne wa innaka naka yow ismaat ati is rek la ismaat ati ndéem di nga dikkee ndéem na nga dikkee la nga xam ne ante yow aamirun aji digal nga bii ci talxa kon nga taseet man ka nga xam ne te amul doon ko digal aatiyeen muy aji dikkee iyaahu moom waa léegi digle boo koy def kon koo digal tam mu def la nga ko wax wala ismaat ati is boobu ismaat ngay boole ne xarfu shart njaasimin la moo in ñoo bokk du ko bëgg rek nga ca ko waaye isma moo ko ñëw araf lañu te ati mooy fi'il sart si jasam dëgg afraag gu muy yaa talxa ba li nag mooy far jawaab ja jasam itam dëgg afraag gu wax xay suma mel ne xay suma tastaqim foofu jubee yuqaddir kon dogal laka ñeel allahu yàlla najaahan fi xaabil asma xam ne xay su nekk fi makaan yokk ci ma muy ndooleel jasam yaari fi'al tastaqim mooy fi'al di sartu jasami sukkoon yuqaddir di fi'al jawaab jasami sukkoon allahu ba li di fi'al ak xal yi lay yéen sama ñaar xarit ñi an naa ta'tiyaa kon dikkal axan mbokk laa yu xaayilu moom du sàkku xayra ma ndari la nga xam ne gërëm loo yéen ñaar lay sama ñaari fi'al ta'tiyaa mooy fi'il sartam sami asuf noonu te ci yokk nag niya xal yi lay an naa ta'tiyaa axan xayra ma yurdiikuma laa yuxmilu la muy tëddee tiyaa ñu boobu moom bi si nekk loolu xaala la dagg na moom bu fi nekkoon di rafaa ànd ko dagg mu jësame noonu gi yaay bu jokkoo noonu foofu bii la alif boobu mooy faayil te tiyaa boobu nag mooy fan jawaab jësame asuf ni mooy tam wa isma xarful araf la ka in ni ki in waa badawaati waaye de si jumtukaay yépp nag asmaawul ay lisim lañ isma araf la ni in doone araf boo sooyee yaa bokk te ñoom ñaar rek xamal ne lisim la waaye nekkul araf da wax ci faraaba am na solo wala mu yadkurul musallu isa li annaha la tajisimu illa fi shi'ri qawlihi wa isa tusib ka xasaasatin fatajammali waaye di ko wax ne suma inna mar ayaana zarufa zamanin wa ayna wa haysuma wa anna zuruf makanin fi mahal nasbin ala zarfiyati li fi'li sharti wa amma baqti fa mawduhu rafun ala al-ibtidaa'i aw nasbun ala al-maf'uliyati li fi'li sharti dafa wax ne mata ayaanam lañu doon zaruf sumaan haysuma anna nekk ay zaruf makaan fi'il sartu moo leen nasab yooyu jamono des jumtukaay yi nag moom benn fa mu teg ñu nekk fa mubtada ne ki ma neex ma suwan je man ne mubtada la mbaa mu nekk fa mafoolum bii ci fi'il sart ba ne ki ma maa taf'alu je min xëy maa ngi mafoolum bii la kenn ci yaar lay doon yaqtadina danañu sàkku fi'layni yaari fi'al shartun benn bi mooy fi'al sart quddima ba def na ko yëpp dana ko al jasaawu fi'al jasaa wa yusima dugaaleef na ko it jawaaban mbir muy tontu maanaam mbir muy fi'al jawaab ñu wax ni dañuy sàkku yaari fi'al ko moo tudd fi'al sart fi'al ñaareel ba moom lañ miine fi'al jawaab daañu ko wax itam nag fi'al jasaa jawaab ñoo bokk menn maanaa
wekkil fiihima da nga leen fekk ñoom ñaar maadiyni ñu yari maad aw mudaarixayni wala ñuy yaari mudaarixu aw mutaxaalifayni wala ñu aj yaari xayu la ne mën naa am nga fekk ñoom ñépp ñu def maad yi mel ne wa in xuttum xudd naa ci alquran xuddutum ji mooy feel sarsi ak xudd naa yépp ku ci nekk adin la yépp bàyyi ko ci xaada mën naa am ba tey yaar yépp nekk yàqum zidun yàqum xamrun ak idhibkum ci alquran yaar yépp ñoo bokk ne ay mudaarixum mën nañu wute nag ki nekk maadi kenn ka nekk mudaarixum ni ki in qaama zayd yaqum amrun xam ne kooku fi'l sarsi xaama moo nekk maadi yaqum jawaab ja moo nekk mudaarixum